yow mbokk mi déglul seetaanal bi la vidéo yow mi nga xam ne faqiir bi yow miskin bi yow borom alal bi déglul wala nga seetaan vidéo bi nga xam ni mën nga see jàngee lu bari. lii ñu ne mi nga xam ne toujours yaa ngi xëy yaa ngi daw di wuti di ñafe ngir am alal. tey jii nii boo xoolee àdduna bi ku nekk rek mu ngi forcé dàll daw wëqet ngir lan, ngir alal, am alal ju bari. yow mi nga xam ni sàmmkat nga, yow mi nga xam ni ay jur si nga spécialisé wu, ak yow mi nga xam ni ku yàlla defal tawfeex nga, yéen ñëpp déglu leen te ngeen seetaan vidéo bii nga xam ni yi ngeen si jàngatee lu bari bari. ba xamoon ngeen ni ki nga xam ni yàlla daf ko may si wàllu jur ay ñum xar, ay ñum gëlëm wala ay ñum nag yu mel noonu mu di si commerce wu, yàlla defal ko si tawfeex lool, kooku am na li islaam daal di teg si kaw ndoddam mooy saabu asaka jotee dafa war a génne li nga xam ni mooy asaka. boo amee xar am na nisaab fi ngay toll ñu ne la génneel asaka, boo amee nag kazalik, boo amee gëlëm tamit naka noonu. ki nga xam ne nag dafa yor xaalis moom tamit am na fu muy yegg si xaalis ñu ne ko chaque année léegi dal génnee asaka. te ki nga xam ne nag moo nekk si wàllu jur na njëkkee kooku bu fekkee ni asaka jot na mu war a joxe asaka bañ a joxe asaka. mbokk mi déglu leen lii nga xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal lañu koy nettali, man tamit ma di leen ko jottali. nee na ki nga xam ne dafa yor wàllu jur yawmal qiyaam bu ñëwee fekk moom daaw joxe asaka, nii la yàlla di doxalee ak moom. mbokk mi dafay ñëw yàlla daal di dekkil mboolem jur yoo xam ne amoon na wax ci àdduna. imaginel ko amoon 100 jur, imaginel ko amoon 200, imaginel ko am lu gën a rëy lool, imaginel ko am 90 yu mel noonu. yàlla daf leen dekkil, su leen dekkilee def leen benn rang boo xam ni sa jur yi nu mu toll. léegi nag bu ko defee ñu daal def benn rang bi nag comme ni ngeen koy gisee si fuur yi fu ñuy jaayee mburu, comme weeru koor bu jotee ni ngay gisee gars yi di rang di jënd mburu, noonu la ñuy raawee ci yawmal qiyaam. ki nga xam ne moo doon yar jur yi yàlla defoon ko si tawfeex mu daal di taxaw jàkkaarloo jur yi. jur yi yàlla daf leen yokkal ay béjjin, ñu yor ay ngandum béjjin. ran laa la wax de, bu njëkk bi première bi mooy ñëw fekk waa ji ba fu mu taxaw mu daal di koy mbëkk bëm, waa ji naaw ba si kaw wadde si suuf. pareegu si mu dem fekk waa ji fu mu tëdd nappaaje ko dëgg ba heure bu ko neex mu dem wiiri ran bi, nekkul day pare de, day wiiri ran bi dem xaar. deuxième bi ñëw c'est la même chose, troisième bi noonu la ñuy def mbokk mi ba kerek yàlla di atte jaami soog a ñëw si moom. est-ce que lii alal jar na, est-ce que lii nii alal jaroon na? ñu ñëw nag si ki nga xam ne mooy yor xaalis. ki nga xam ne yàlla defal na ko tawfeex si xaalis dañ koy woowee patron bi, borom alal bi. duy gestu ñun ñàkk ñi, duy gestu ñu néew doole ñi, wala sax su leen di gestu ngir seen loxoy defee yu mel noonu. yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi wax si alquran, wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah wa bashirhum bi adabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum wa zuqu ma kuntum taknizun. lii leen di yàlla di wax, yéen ñi nga xam ne ba ngeen nekkee àdduna yàlla dafa leen tawfeex ci wàllu alal, da ngeen doon denc seen alal di dugal compte banque, di ngeen génnee di si joxe asaka, di ngeen si dimbale benn jaamu yàlla, wala bu ngeen leen dimbale ay ngisal ngeen koy defee. yàlla daf leen wax bëgg leen ndeysaan, nga jàpp ne gars dañ leen bëggle si ab mbégte quoi,
nga jàpp ne gars yi tey dañoo war a kontaan mu ne leen bëgg leen si mbugal mu métti mi ngeen war a daje. subhanallah ban façon mbugal la naka la ñuy mbugalee ki am xaalis ban di joxe azak. yàlla sëñ borom subhanahu wa taala mbokk maa xam nga nu muy def. xaalis bi waa ji amoon ci àdduna, xaalis bi mu doon denc ci banque bi, xaalis bu bëri boobu muy yoroon bañ see dimbali jaamam, xaalis boobu lay yàlla def comme genre fer bu ñuy paase, fer boo xam ne si biir safara la koy lakkee ba mu ñor comme nga xam ne foo ko teg bu ko laalee rek mooy loolu yàqu. su ko defee ne mu commencé di paase nit la ñuy paase kerek bis boobu. yow mi nga xam ne daawoo joxe alal, daawoo saraxe, daawoo dimbale kenn, sa alal joj moom lañ lay paase. naka lañ koy paase? yére boo koy paase xam nañ daanaka fépp ngay paase, si baat bi, si yaram bi, si tànk yi, lépp daanaka da nga koy paase pour yére bi mën a rafet. yow nit ki kerek nit ki la ñuy paase. ni ñu koy paase yàlla dafay commencé si jëw wa jibaahuhum, seen jëy yi la yàlla di commencé. buy teg nii feer bi rek ndeysaan mooy der bi, yuur gi, lépp jaxasoo na, kenn du xamante nu mu demee ndax tàngoor bi nga xam ni moom la feer bi àndal. yàlla du si yem de mbokk mi, bul fàtte ni yàlla wallahi kenn ëpp ko yërmande, waaye kerek bis boobu yowmul jasa, bisu fayante la. su ko defee yàlla daal di ñëw wa junuubuhum, ñëw seen côté ndeyjoor, passé ko côté ndeyjoor bi di nuuxu ba yegg si côté càmmoñ bi nga xam ni daanaka ba mu sens nit ki yaramam mooy gën a saw bant bale. mu jël gauche bi noonu. mbokk mi, alal jar na lii wallahi, ndax alal jar na lii te mbugal la mu métti moo xam ne mbokk mi wallahi alal jarul lii, alal jarul ko. alal bi nga yor yàlla moo la ko xewal, su ko neexoon mu xeñ la ko def la ni nga xam ne moom la def kii yalwaan daa amul lu ko gënal, mais su amul lu ko gënal konoon du nekk fii di la tàllal loxo. moroomam mbindeefam nga, lu tax mu lay tàllal loxo? mais daa fekk ni yàlla moom mooy xool ku ko neex mu joxe ko. wallahi ni nga sonn ba am alal, amoon na ko gënoon a sonn, ki la gënoon a sonn te amu ko, ndax kon sa jàmbarte la. ki nga xam ne ndeysaan yàlla daf ko natoo ñàkk, amaana def nañ loo xam ne moo raw li nga def, mais yàlla moo dogal ni du am. lan moo tax kon ñiy soxorante suñu biir? ban njëriñ la am? ban njëriñ la am? kam min jahulin maata minha bil ilal, wala kam min alimin maata fi dunya bil ilal. ñaata si borom xam-xam ñoo dee te yóbbaale wuñ dara, bàyyiwuñ fi dara si wàllu xaalis, te moo ko ñoo waroon ëppale xaalis. àdduna ni lay tëddee. kon dimbalante moom mooy loo xam ni moom moo ñuy jëriñ si àdduna ak si àllaaxira, mais yor li nga yor rek bañ di si partagé kenn day tax mbugal yi daal di dal si sa kaw. kon mbokk mi li laa indiloon tey, wallahi yéene leen lu baax rek moo tax di leen wax ngeen partagé vidéo yi, aimé, like, abonné si chaîne bi, bu ko defee lépp lu ñu wàccee si lu am njëriñ rek ñu dal di si jot. wasalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.